démb ñu ngi jeexale woon ci yonte yàlla bu mag boobu mooy yonte yàlla Moussa alayhi salaatu wassalaam. aaya bi li ci gën a yéeme rek mooy yàlla daf koy wax ne waa fàttalikul is axas naa bi njëkk ñun yàlla misaakum suma kodante ak yéen. léegi nag war a fa nañu yëkkati foofu seen kaw tuura dëkk wi gars yi saay-saay la ñu woon waaye dañ bi leen tiim rek pour xaar leen moo war ñu tuub ñu nangu tuub nii di ko xool ngir ragal dëj bi waaye bu dañ koy dépassé benn maqaamar ñuy doot nekkat ci la nekkoon. daj boobu nag laa firee ma ne Moussa boobu mooy baatunu wilaaya mooy Cheikh Tidiane mooy Cheikh Ibrahim. bi mu ñëwee fekk ñëpp nekk ci ay caay-caay ragal safara bàyyi indi àjjana ne ma ne ko ku mën ku gis yàlla du ko àjjana kupp gars yi ci àjjana safara gars yi nagul Cheikh Ibrahim bàyyi indi dañ ci tiim leen ma gis yëpp dañ tiim leen ñëpp naan dara mu yàlla man ma yàlla man dara mu yàlla bàyyi koy óolu kalaaf rek gars yi nekk ci la nekkoon bii diyaat ingaar ni ma ko nekkat ci ay bañ a xam ne nekkoon loolu lay firi dëgg boobu loolu lay firi léegi nag yàlla mën a ko jàpp leen maa tey naa comme li nga xam ne jox na bi koo ci kattan yéen ñi nga xam ne yéen a nangul Cheikh Ibrahim yéen doj bi yéen nangu leen doj bi rek waaye da ngeen def doj bi nangul ko saa yi nangu ko baat na nangu ci moom dóor bi ñu la ngeen dee nangu ci moom dëkk bi ne dekk la nga nangu loolu yéen de yéen jàpp leen bi ci xuwa ci kattan kattan égal xam nanga leen fanaan maqaam yi yëpp leen bàyyi dara xuuba te yow wasmoo te yéen ngeen dégg bàyyi na wasmoo kullu masmahin ngeen dégg bépp dégg yéen nit ñi yàlla wasiga loolu dégg yi nag mooy ngeen dégg awlu Cheikh Ibrahim fi bàyyi nag ci awlu ngeen xam fi bàyyi tëjee wilaaya te ubbi xilaaf da ngeen xam ko fi bàyyi jaar ci naas wi ci yonent bi ci Cheikh Tidiane ci Cheikh Ibrahim yëpp ngeen am dégg-dégg yu mel noonu ngeen dégg yëpp ma xam yëpp xoolal di wax na ñu ne sàmmi naa topp nañ léegi nag gars yi ñoom say-say jëfal ñu wala sàmmi naa waxa say naa ñoom dañ dégg après encore mooy ñun sàmmi naa atax naa la bokkul ma xam dégg nañ ñun atax naa topp nañu di bàyyi jàngale ñee ñoom sàmmi naa ñoom dégg nañu waaye asa ñoom toppuñu amul kenn ku dugg loo bàyyi fi mu ne waaye ñoom toppoo li ma toppoo ci dara léeg-léeg nga gis ko taxaw naan li bàyyi amul soxla ma ko yow xamoo li bàyyi indi xamagoo li bàyyi am bàyyi xamagoo li am gis nga lu bàyyi indi lu bàyyi amul soxla ma ko ay yow noppi yow xamagoo li bàyyi indi yow xamagoo li bàyyi parce que yow bàyyi mi ngi wax noonu ci fànn indi gu dara parce que moom moo la wax ne mesure boo ko ci man yaa majzuub in lam tasluki fa anta abtar kon bokk ci man kon kii bokk ci bàyyi kan la laakin isaabamta illaa alayka bi arkaanil xilaafati kii ma bokk ci Ibrahim kon soo jëlee lii ci bàyyi voilà man nga wax waaye yow xamuma li bàyyi la nii kon nag wasulu boobu ñu ngay jaxase seen xol yi ca xij la léegi nag mooy bëgg a yëkk ba bëgg a yëkk nag mooy bëgg seen wujjul rek ku ne yaa ngi sax la bàyyi daane woon yéen ngeen bés sax la teg naf si bàyyi daane woon démb rey ko te yéen saxlaa ngeen ko encore ci maqaama Jibril bi parce que Jibril foog noonu dëgg rek mu mën a gaa yi ñëw wal ko mu nekk ca nag ba Jibril nag mooy suñu waaj moo tax li ma ëndee fannaaw rek yéen gën dëggal encore sampat ay xër du baax bi ko fekkum xool yàlla mën a waxal bii sa bon na maa na nga xam ne ya'murukum digal ngeen bii jox iman seen iman yi seen iman li muy digaloon baaxul kon iman yi ngeen am yéen baaxul iman billaahi mooy ku gëm booleem feeñaa yàlla yëpp waaye man bokk na nga gëm li muy li ma baaxul in kuntum mu'miniin nga yàlla boobu jeex na tey ñu ngi commencé nag ci comme ni ko gëstu ni ko waxee léegi yàlla mu ne xul waxal in kaana dem nekk lakum ñeey leen
ñan lay waxat saay-saay si yéefi lay waxat daarul aaxirati kon gu ma jóg fekkee yéen a ñaar ca yàlla ak seen ak ay yéen ko moom yàlla mën a su boobaa yéen ñu doy naas ci wala nit ñi gis nga maj zoo bi tey ñoom dañu dugg ñu àjjana ba pare ngir la bàyyi wax ne moom la yoxee boni man yaraan ni fi jant pël ñoom ñëpp ñu ngi yàlla sa wax ne dugg àjjana fu nekk te dégguñu àjjana te yàlla ñoom dugguñu àjjana gis nga moom la yoxee boni ku xam Baye Niass ci yim tam sax ci biir Baye Niass ba man yaraan ni ku ko Cheikh Tidiane ci biir Baye Niass xam Baye ci xilaafa fi jant pël dugg àjjana bàyyi foo leen waxee naa la ko bàyyi moo tax jëmale kalaaf naan ba moom yooyu góor yi bëgg la bàyyi gi mooy naa suuf yaral la bàyyi gi mooy Mahdi mais te kalaaf fatu fi ñu toppal la bàjjal waaw foofu la nekk xalifa Cheikh Tidiane léegi nag li gars yi def lii mu ne fa tamana ñu ngi mébét am na mébét leen ak mawtaa dee bur yéen ngeen di ngeen ko àjjal mébét la ngeen dee waaye gars yi am ci ngeen ko dee ku nekk na yaa ngi weddi waaye boo desee que yaa ngi ut ay loo jàng pour mën a mucc gis nga gars yi nii wéddi nii kenn ku ne ban wërsëg da ngay jàng xaaral ma jàng daal ndax bu mu ko waa kese day man boo xam ne ma wax la ñu bi parce que ñoom jàngale ko bëgg a naxee déedéet du jàngale boo naxee ñoom xam-xam nañu am boo xam ne boo jàng bi dara njàng bi nag ñoom dañ koy sukkatoo yow nag boo amee sukkatoo tey mën a koo am ko tànk doxee doo dox voilà loolu moo tax kon mbir mi toppee la dafa la ko xam rek kon yàlla mën na kon mébé leen ngeen ne bu ngeen mébé dee mukk in kuntum saadiqiina bu fekkee ne wax ngeen dëgg waaye yàlla tontu leen nee na walan yéen tamal naw du ñu mébé mukk dee abada ba faw kenn du bëggul dee ci la nga nekk yaa ngi uti xam-xam yaa ngi jàng sa ci xam-xam ba ut xam-xam waaye la problème mooy jokk fekkee moo la të waaye xam nga li nga dëgg dund yaa ngi ut xam-xam daa man pour fexe na mucc sa bopp rek Abraham foofu mooy bi maa xam ne ci lañ jiitu loolu ñoom ay dem seen loxo maanaam seen loxo égal xam nga loxo dafa yaatu et gis nga bët sax loxo la gis nga bët sax loxo xam nga loxo da ngay okk naa la kañ dem du la mooy loxo mooy leen nii mooy okk naa la mooy kañ dem bët na leen nii okk naa la dem kañ dem léegi la ne sa loxo la lame sax day laal amul lu ne ko loxo ci yow lame sax loxo dama toog ba mu yàgg rek ma ne képp ko xamante ni démb nga sàcc fi benn nangam yow laa laal yow mu sàcc laa laal bu yàgg tiit nga fi yaa ngi tiit yaa ngi def gis naa la it nag yaa sàcc moo tax ma gis kon laal naa la ci loxo bi te laal moo tax loxo dafa bëri façon moo tax wax loxo la mi ko bi moo tax bàyyi di wax ne xaw lan wax fiix lan xaw lan wax ak jëf ñoo fi nekk kon nag loxo wax loo xam ne du dëgg nga wéy dëgg loolu loxo lay firi dëgg ngi nii nga wéy ko lu dëgg ngir ba def bakkan loxo la kon la nga jiitoon ci inkaar ga nag léegi nangul ko mbaa nga dugg sa war kon loolu moo jël bi ay dem sa loxo yi wala yàlla na alimul aji xam la bi sànni mi ne ci nga xam ñi nga xam ñooy way inkaar yi tooñ égal weddi tooñ égal weddi dëgg dañ may tooñ képp koo xam ne nii tey yàlla xam na ko nag bi ñu ko waxee bul def kay bu yàlla bi kii toog am xam-xam moom xam ne ko weddi xam na tooñkat yi kii toog nii xam yàlla te bi yàlla subhanahu wa taala moom xam na ñu ko weddi waaw bul demee bu am nga yàlla mu ne kay boobu say bi taxaw di wér di inka di kon di bon ci waa ji te moom xam na ko moom. kon yàlla xam na way tooy. dëgg la tooy inka di wér yaakaar naa foofu lay kon ñun nag ñun ñëpp nañ ci fexe mucc gis nga wax yi dëgg la bokk ci àddina bi neex na mais fexeel bokk ci wax yi fexeel nga lijjite ba bokk ci wax yi ñu wax nii bu fekkee sa xol bi tegu di sant ma saqeem santal yàlla bu baax bu dee ci àddina bi sa xol bi am ayib tamit. wax bi ci la boppam. génn ko ci de. voilà kon nañ fekk xol yi set bu baax ñu ñëpp la loolu ñaan yàlla defal ñu ko. yàlla defal ñu ko nag amin boobu mën nga góorgóorlu si. amin égal góorgóorlu. amin kese bi dem amin égal góorgóorlu.
ndaxte jàng nañu ci Quran ata mi di wax na min ko bu ñu xëy bàyyil maa ngi leeral góorgóorlu nga lekk ca baa ngi nii góorgóorlu nga lekk rek yàlla mooy leer waaye góorgóorlu lekk dafa am leeru saa leeru baatin yàlla zaahir bi yaa ko leer baatin moo koy leer xam nga baatin bi saa dafa tëb moo tax kattan li ngay jàppee di ko lekk yàlla la waaye nag yow yaay jàpp zaahir bi boo lekkee ba pare bàyyi nag loolu mooy yàlla mooy leen léegi nag waaw ñam bi ci biir yow ma toj dara la koy def yóbbu ko yàq sëriñ deret lépp nekk la nekk lu ne yow moo toj loolu moomul ko lekk bi ne moom lu may xam nga li ci biir dafa yàlla mooy daan yàlla nee na yahud yooyu xam nga leen àjjana ñoom rek la ñeel nee na leen bébét leen dee ba mu yàgg mën a leen ko mel ko faw xam ngeen li ngeen jiital ci lu bon kon xam ngeen li ngeen fay fekk mu ne wala tajidannahum waat naa ne da nga leen fekk ñoom yahud yooyu da nga leen fekk ahrasa naasi ñi gën a xër si nit ñi ñu gën a xër bi ñëw ala ayat yi bëgg dund kenn gënu la ñuy xër si bëgg dund ñoo gën a xër sax si bëgg dund min alladina di gaa ya xam ne ashrakoo ñu ngi bokkaale yàlla mooy mushrik yi mooy ñi nga xam ne dañuy jaamu xelam xam ne weddi leen dekki ñoom gëmuñ na sax àjjana am na sawara am na xam nga kooku àdduna kese la am kooku lu mu bëgg dund àdduna gi yow ñi nga xam ne ñoom ñooy wax ne àjjana bi ñoom la ñeex ñoo gën a bëgg dund gaa yi yëfee yi moo tax ne yow wat du dana ngéej yi sax ahaduhum képp kenn ci ñoom dana ngéeju sax allahu yu'ammaru buñ ko dundalee fun alfa sanatin junne at yàlla ne waaye wa maa huwa déet kenn ci ñoom bi mu sax di ko sori min al adaabi ci mbugalum safara lan moo koy sori ci mbugalum safara déet di ko sori ci mbugalum safara an yu'ammara bañ dundal buñ ko dundaloo junne at dundal ko junne at itam mu dund ci àdduna terewul itam soxalaan koy xaar rek wiir wiir jàll jàll waaye man wallaahu yàlla basirun aji xam la aji gis la bi maa si lépp loo xam ne amoon na leen koy jëf ci ñaawteef ak ci wét bi mu ngi leeral mbiru saay-saay si ci li ma waxoon ne du ngeen mébé leen ngeen dee comme yéen ci dëgg waaye doon ko def nag xam nga doon ko def mooy la ngeen ji moo baaxul comme li ngeen ji baaxul nag du ngeen bëgg a dee parce que bëgg a dee la ngeen fay la ngeen fi xam ngeen ko moo tax képp ku ji inkaa sa xol bi doo bëgg a dee la ngay fekk ëllëg mooy gën a bon la la inkaa da nga leen fekk ñooñu ba tey ñoom yahudi ansa ñu gën a xër nit ñi ñu gën a xër nit ñi ci li lay gën a xër nit ñi ci dunya ci àddina bi boo xoolee tey la bàyyi doon wax ne nañ ko rendi mooy àddina bàyyi nee na nit yàlla yu pire bu la àddina si garesee maanaam mbooloo mu bëri garese la aday ñu bëri garese la yaay du garese la te loolu du yàlla bàyyi mën fàtte ko sànni ko tey nag ñi war a am na aarif ni te ñoo gën a bëgg mbooloo ñoo gën a bëgg ku leen tagg ñoo gën a bëgg de wane ko sañ nit ak lii nga xam yàlla ñoom loolu xam ngeen ko dañ càat ne loolu nit yàlla nii wax nit yàlla tey ñoom tey ñoo gën a ragalee sa ñi encore te ñoom ne leen dee mooy fannaaw ñoom dee na part te ñoom ñoo gën a ragalee gi fa ñoom ñooy liggéeyante ñooy këramante ñu sàmm ay béjjën ñooy waxtu lu bon loolu ñoo koy defante ñoo gën a ragalee ñëpp kon xam nga ne loolu du dëgg sama bopp nit yàlla du ragal dee parce que man du lan may dund et puis li may dee maanaam yow bàyyi dégg la yow lan namatu wala nax ya kon pourquoi dundal dee loo koy dee parce que boo tanee dund moto boo tanee dee moto bu tànn dara tànn bañ a tànn lii may Abdoulaye mooy tànn bañ a tànn rek parce que boo tanee dund rek mocce nga tànn te loolu du yàlla boo tanee dee kese mocce nga tànn du yàlla waaye boo tànnul dee nag boo Abdoulaye xaqat loolu bàyyi waxoon bàyyi ma ko ci benn wax fu ma ne yóbbu zuhur fu mu xam zuhur maa ko yóbbul xafa fu mu xam xafa xam nga yurit ila ma foofu day xaqat képp ku tànn feeñ ngay am bu leen feeñ na ba feeñ perte
te feeñ la lay feeñ boobu nag tànn feeñ rek nga feeñ man la rek nga fe tànn feeñ boobu ñu lay tànk rek ci loolu feeñ gi rek bàyyi mu ne bu yàlla feeñalee fay na la tey bu la feeñalul perte la ñaari yoon tànn nëbb yi tamit ñu ne kii moom daal nëbb ko fa fekk mu ngi jàmm yàlla moom kay moom day nëbb rek waaw moom kay moom du wax moom day perte moom day tëj foofu def dañuy waxee du ko ne perte fe yow nëbb ko tànn bàyyi mu ne bu yàlla nëbbee fay na la ba nëbb na perte loolu yëpp du jàmm yàlla jaam yàlla nëbb fay du jàmm yàlla parce que nëbb dafa ko ko moom am ko moom feeñ ba pare bu ko ci moom feeñ ki moom mooy Cheikh Tidiane yi mën na fexe ba jël ko nëbb ki muy tal Mahamad mën na fexe ba jël ko kii moom am feeñ nëbb ki feeñ na ko mooy Cheikh way xam lu may Abdoulaye Xaqan kon kooku tànn fi tànn nëbb dama feeñ nag kooku mooy suñu waa ji mooy Cheikh Ibrahim moom tànn feeñ tànn nëbb waaw ñu tal Mahamad moom tànn gi mu tànn nëbb yéene ci moom parce que yàlla koo tànnal moom jaam yàlla yàlla ko tànnal mooy ruub bi yàlla ko tànn ko baras nëbb jëral waaw Cheikh ten tànn gi tànn feeñ tànn ko yàlla ko tànnal mu xool ba àddaqale mu dëqala waxar yi mu xaraja wala ñoom yàlla ni ko tànn ñoom waaye kii tamit tànn nga mu tànn fe ba yàlla ko tànnul de waje mi ni ko sol nasira am na kon moom nëbbuwul feeñul déggu fet kooku moo ko jox ko saxam bat moom ñu ñëpp lay faru kon ñu ngay ngéeju ñu ne ñoom ñoo gën a ngéeju sax bëgg àddina waa àddina yi léegi ay wax ñoom sax ñoo gën a xër min li ci gars yi nga xam ne asra koo dañuy bokkal yàlla ñoom ñu gën a xër sax yi gars yi bokkal yàlla ñoom ci la leen gën a xëree te ñoom awadoo bugg yu waddu waaw yow ñoom dañuy ngéeju ahadum kenn ci ñoom rek mu dund junne at ñu dund junne at ñoom dañuy ngéeju dund junne at wax dëgg yàlla loolu moom xam naa naka nangu ci lii ku nekk ñu tëb loo géej waaye junne at ak aarif bii nag ak junne at ak ku aarif bokkuñ ñu daal kii ngir junne atam ngi mooy nag ngir moo si xeetu jaam yàlla yëpp li ci gën indi ci leer yàlla kooku moom ngi jum ngi loolu lay firi te moom du ko géeju sax moom yàlla dogal ci war rek da koy gërëm a pare waaye ngi jum nga égal yàgg nga fi li muy jëriñ mooy pour defar jaam yàlla yi parce que alxam ko yàlla laay mi naan fa ñu jëm ci yàlla ki ci gën nag mooy kii defar jaam ci yàlla moo ci gën te ku sañ nag di am lu baax yàlla leen tagg rek ay kontaan waaw ñoom loolu ñu ngi ñëw seen yàgg fi ñoom ñeneen su ngi ñëw ñoom yàgg fi ñoom naan pour bakkan rek am kër yi am oto di bàgg moom tout le temps ñu ngi mën lii tout le temps ñu ngi mën a fubal tout le temps ñu ngi mën a sëy tout le temps ñu ngi mën a ur alal ñu ngi mën oto bu rafet noonu ngi ko àdd rek daa delu ci yàlla waaw ñii tamit nag c'est que ñu am na ay oto yu bëgg ñëw waaye oto xaqaay lañu bëgg ñëw waaw ay kër ni sa lañu bëgg ñëw yéen ngi rafet lañu sol ñëw waaw ñooñu ba tey maqay bëggul ba tey yàlla mën a ñooñu nag wamaa woo déet ñoom déet kenn ci ñoom gaa yooyu bi mu sax si hii bi mu sax si hii ah yàlla du ko sol mukk ci ñoom kenn ci ñoom dina am ci mbugal ñoom ci ñooñu amul ci kenn ku yàlla sol mbugal parce que mbugal may kii ray gi rek la nga nekk bay utul loo xam ne du dëgg loolu may ijàmm yàlla doo sol ko mbugal ci yow kon dina du sol tax nga mbugal waaw mooy loolu junne at bi bëggoon dund du sol mbugal parce que junne at yëpp ci yow koo nekk yàgg bi di yàlla kon yàlla yow du sol mbugal junne at bi nga am yëpp xam nga yéen sax dama wax ne soo bëgg woor bi nga ci koor yi mooy kooru ak ki dawul sax loolu nee na koor bi ci gën man loolu moom kan naa ci sol ku ci dee xam ñun jullit ñun ñuy or ñun sax moo ñu moom ñun ko ñun dañuy or ñun sax ne koor gi gën nag mooy sax mbokk dawul kan yu sum yooman mooy fitur yooman may ñoom dañoo xoor bis dog bis bàyyi mu dëlt bi yowman boo yowman ko sax si ko moom ila bi ne sëriñ nga dogat dawul ba Cheikh Ibrahim bàyyi indi fannaaw nga woor indi ba xam nga dog li ma ko dawul da nga fa ci dal Mahamad Cheikh Tidiane Baye Niass wooroon fii naan si ñëw nga dog moo di dog gisal dog yëpp dogoo fii wala war benn fan dog benn fan li ma ko dawul tey boobu lay wax parce que ñun sax bii lay wax ak kii daawul moo tax man am kii daawul sama mbokk daawul parce que borom daaw su ma ne sama mbokk daawul wala sama mbokk daawul moom ñu ak kii daawul léegi mi naa tamit ci mbugal laa waxoon léegi an am yu amara
ba diggale fi leen waaw ba tax ñu disiri mbooloo mi wala yàlla nag basiir ko gis la aji gis la bi ma ci li ngeen jëf te amul ay amaloon benn la ci biir bi ma te amaloon ci li ngeen jëf bi ma amoon ci li ngeen jëf yàlla gis na ko lépp lu ngay jëf yàlla gis na ko jëf nag li muy firi mooy xam nga jëf amul jëf amul xam moo am xam mooy jëf xam mooy bañ a jëf wax naa ma ne kii jëf ñu fay ko ak ki nga xam ne dafa ñëw te kenn fayu ko te ñooñu jëf nañ kon jëf ci taxul xam-xam baa tax kaay liggéeyal ma lii soo paree ma fay fukki junni nga mën ko kii mën ko yow ma diggante yow kii moom mën na ko waaye moom kii jëlu ko nga jëf mu jëf yéen bokk li ngeen jëf yow da nga fay du fay yow loolu la fay jëf ñu ne xam-xam baa la fay nga door jëf kon jëf loolu firi jëf jee gaan xam yàlla bashirun aji gis la bi ma yaamaloon ci li ñuy jëf ñoom xam ne ko jëf nag zaman bi tey képp ko jëf ci Cheikh Ibrahim te jëfeewoo ko fi bàyyi jëfee jëfam ji jëfoo waaw tey ku ne bàyyi ngay jëfal tey te jëfaloo fi bàyyi jëfee jëfam ji jëfaloo bàyyi naa la ko bàyyi fi mu jëfee jëfam ji nag mooy fi mu tegee ma Cheikh Ibrahim di si kan nga yaa aroon yi waaye fi la jëfe jëfam ji moom boo ne ma ne fur ruuxi bi gis mi tagal sax nag xaf sa bii may jëfu bàyyi ku jëfee fii ci bàyyi yaa jëfal bàyyi foo ma di furu fii jëfaloo bàyyi kon sa jëf di kenn la fay in ajabtani ana umin bika maa ngi lay laaj ay laaj yoo xam ne sama ko tontee rek naa la gëm li mu ko njëkk a laaj mooy kay fa noomu nooy nelawee ina saasal na ko tanaamu aynaaya wala yanaamu xalbi sama ñaari gët yi danañ gëm waaye nelawaay sama xol du nelaw mu ne ko sadaqta hakaza qara'naahu bi tawraat nii leen ko jàngoon si tawraat kon wér na mu ne yonent bi lima yakunu alwaladu taaratan yushbihu aabaahu wa acmaamahu laysa fi adna shibhin bi ummahatihi wa axwaanihi lan moo tax doom léeg-léeg muy niru ay baayam ak ay baay taxam daal famille baayam ak waa kër baayam lu néew du nekk ci moom sax luy niru yaayam ak ay côté yaayam nijaayam yooyu yeneen saa sanam na ko ñaari yooyu dencati bi ñuy sëy ayuhuma ala maa'uhu yakunu shibhulum ku ci ndoxam gën a kawe rek niru léegi yaa koy gañe bàyyi firu ko ne ida waqa al jimaau fa alladi andala awalan yuxlaq bi maa'ihi baatinul walad walladi ala maa'uhu yuxlaq bi maa'ihi zahirul walad bàyyi ne ñaari maanaam bu góor ak jigéen bi ñuy sëy ki njëkk a wasal njëkk a wàccee ndox kooku ndox moomu si la ñuy bindee baatinu doom ji biiru doom ji ki mujj a génnee nag moom ndoxam si la ñuy bindee zaahiru doom ji moo tax kooku kon mooy gagné niro la ji su ko defee fa yasiru ashibu lilladi ala ma'uhu ba léegi mën a sadaxta ñii la ñëwoon si téere bi mu ne ko axbirni amma harama israilu ala nafsihi xamal ma lan la israil mooy yaqub lan la arawaloon boppam yéen a saa sax na ko luhumul ibili wa albaana yàpp gëlëm ak sawuma la arawaloon boppam lu waral loolu mooy dafa feebar boo xam ne feebar bu tat la fa nazara in shafahu llahu min dalika almarad la yatruku ahabba taami ilayhi wa huwa lahmu ibili wa ahabu sharabi ilayhi wa huwa albaanul ibli ba mu waxee loolu ba léegi mu ne ko sabax mu ne dafa feebar bu tat mu nisar ne su ko yàlla sa afra ci feebar bi dana bàyyi ñam bi mu gën a bëgg ak naan bi mu gën a bëgg ñam bi gën a bëgg mooy yàpp gi naan bi mooy soow ma ba mu wéree nag loolu taxoon mu bàyyi ko mu ne ko wax nga dëgg mu ne ko nga ne nag ñooñ waa àjjana ñu dugg àjjana lan la leen yàlla di njëkk a jox si nganale ak kii ak teraanga awwalu diyaafatin ala llaahi tabaaraka wa taala yéen saa sam tontu ko la ko mooy
kabidul xóob maanaam reesu jën ba mooy jën bi ñu nekk noonu si suuf rom suuf daa ngi koy jàngale yekk baag doj baag ndox ma jën boobu nag reesam baa ngi ko wax si kasit olof sax moom la ñuy lekk kër àjjana moom la ñuy njëkk a jox ñu dundee ko mu ne ko wax nga dëgg mu ne ko al baqiya su'aalun waahid benn laaj nag a des nag axbirnii amman yaatika bil wahyi min al malaayika qaala lahu rasuulu daalika jibriilu qaala aahin afsadta al kalaama mu ne ko léegi nag xamal ma benn laaj bi des mooy xibaar ma kan moo lay indil wax yi ci malaayika yi yeneen bi na ko jibril la mu ne ko aahin mu ngi mel ni nga ne cëm yàq nga sa wax ji mu ne ko jibril mii ud'un lana jibril haada ud'un lana law kaana mikaayil alladi yaati bi rizqi la amanna bika walakin jibril alladi yaati bi shadaa'id wal halak wal xaraabi diyaar haada laa nu'minu nekkoon maanaam bu dee mikaayil mi nga xam ne moo indi wërsëg yeeg konoon léeg-léeg la gëm waaw jibril mi nga xam ne moo indi jafe-jafe yeeg mooy alak nit ñi lii ràmpal kër yi kii moom wax dëgg yàlla bu dee moom rek la moom duñ la gëm Seydina Omar ibn Xattaab na ko maa nisbatu jibril min allahi tabaraka wa taala lan mooy askanu jibril si yàlla jibril lan mooy taxawaayam ci yàlla fan la féete mu ne ko jibril an yaminihi tabaraka wa taala wa mikaayil ala yasaari mu ne ko jibril ala yaminihi maanaam mikaayil mu ngi si côté càmm yàlla lay taxaw la nekk waaye jibril moo nekkee côté ndajoor nee na hada min muwafaqati Omar lii ci dëppale Omar la yàlla may Omar ak garaate bi ci la bokk xam na fekkee mbir mi nii la ngay fekkee ni ngi waxee nii la bokkul moo doon li jibril ngeen nekk noonu jibril la budda an takunu doon li mikaayil kon yéen il faut ngeen nekk noonu mikaayil ay dam walillahi tabaraka wa taala da ngeen nekk noonu yàlla itam ba ne wax Omar doon dëgg mu ne ko déedéet naanu ahibbaau mikaayila wa aadaau jibril ñun ay soppe jibril leen ay soppe kii leen mikaayil noonu jibril leen léegi na si la aaya bi doog a ñëw qul man kaana aduwwan li jibrila waaye ji dafa ñëw ci yéen sax ne ko dama la bëgg a laaj ay laaj yoo xam ne soo ko tontu ma xam ne ku baax ñun tam yàlla laaj bi mooy lan mu ne ko nooy nelawee na ko suma ñaari bët day nelaw waaye sama xol du nelaw loolu moom yaakaar naa wér waaw ñaari bëtu yonent Yàlla Muhammad mooy sifa ak ismu keneen mooy nelawal xol bi nag lu doon Moussa Ba ci nekk. kon ñaari melo yooyu xol ba nelawloo ñu day nelaw waaw xol bu nelaw mooy xol ba Moussa Ba dugg ci xol ba moom yàlla ko la xaj yàlla moo ko nelaw. dëgg la moom mooy ñu ngi firi ñu. beneen bi lu tax doom moom bu juddoo yenn saa yi mu niru waa bu côté baayam maanaam ay maamam daal yenn saa yi di jeeyam dara yenn saa yi tamit nag mu jëm côté yaayam di niru ci baayam dara yenn saa yi tamit nag loolu eggul ci kasa bi du niru baay du niru yaay kasa moom nga dul waaye ci la bokk léegi bàyyi tafsir na ko gërëm nañu lu bàyyi wax ne gërëm nañu ko tey li ko bàyyi firi rek noonu la sax nag dafa wax ne ñoom ñaar bu ñu àndee suuf ni nga ba amee bu ñu ànd say kan ndoxam njëkk a wàcc bàtt na dem lii bindee kon muy noo doom waaw day dem bu ci doom waaye ko ndox muy wàcc moom la day ñëw ci bintam ja feeñee kooka kon doom ji dana ko niru moom kii day ñëw bàtt na kii ñëw bàtt na ku ne xam ne rek yéen taal moom suuf na ko ba amee deux ans mooy njëkk a wàcc ruum mu njëkk a wàcc yaram nag moom bu ñëwee day ñuroo ak bàyyam parce que day nekk nit bu nekk nit ruum mu njëkk a wàcc moo tax yaram nekk ci kaw waaw baatu mooy ruum waaye boo ñëwee day ñëw nit bu nekk nit nag nekk nit léegi parce que nit sëy moom mu nekk nit kon niru daal indi dem bàyyam saa yu
sayru maanaam waaye beneen bi suru ni gaxa ba tey su amee man li ma ciy dolli rek doonte doy na mbiru bàyyi lépp a doy waaye xam-xam moo mel noonu ndoro ne nga bëgg ci yàlla moo tax yàlla dafa ne in zakartum la azidannakum kon sa dëpp doon leen kon sant Cheikh Ibrahima bàyyi nañ doon ci kaw mooy suru ni gaxa bu amee góor ak jigéen bu ñuy sëy ñoom ñaari appareil la yor góor dafa am appareil jigéen am appareil bu fekkee ndaw si góor gi moo njëkk a photo muy xalaat bi day tuddee xalaat moo njëkk a capté photo bi capté bu génnee baa ngi leen lay dóor bu dee yaay ji moo njëkk a photo doom ji bu gën a dindi ak yaay ji ba ñoo dégasoo ñu ànd jóorandoo ñu dégasoo ñoo photo ñaar dund ci ñoom kenn moo tax bàyyi na folo sa wóor yi xam xët yi lam yaraw ko mën a fam force bu appareil bu capté génn rek day nuyu daw solo dëgg la moom leer xam ne ñaar ay appareil la ñu yore donc man léeg-léeg bàyyi njëkk a daanu léeg-léeg yaay njëkk a daanu te la ñu daanoondoo lépp sur le canal boo di waaw laaj bi loolu la laaj bi moom laaj loolu waaw moo tax kon sur foo la nekk bàyyi ji léegi nag doom nag dana judd encore doom dafay mel niru bàyyam niru yaayam ba ñu dumaal mu yaay ji xanaa ki doom bi de moom suñu jigéen ñi nag bi la xoolee naan bëri xóol yi ñu lay tumal xaat yi déedéet foofu argument bi gis nga doom bu juddu surtout niru la nii saa bi nii sama ngay dund yàlla bu doon ñu màggee rek fekk même bu dul bañ sax dana am ko dana asoo ci moom wala ci demal ci dox da nga jël sa pourcent bàyyi taxaw foog nga am benn élément benn regard da koy def boo xam ne sa rajo lay def foog nga am benn élément boo ñu moom loolu dana ñëw fii am na ku doon tuumaal doomam yàgg na bi ma ko waxee ma ne ko noo ragal yàlla parce que xool ko ni muy doxee xaar ba ñëw rek diw naa ma ne ko kaay ma ne ko dafa ñëw ba ci mënta war a bàyyi dafa jooy mu mën ma def fii rek jaada xam nga wax muy wax dafa loolu yàgg na yow loolu ma ne ko yéen li mu ñëwal nga xees a tax déedéet du loolu parce que yéen daal say sara am na ko loo kum doon jamono na ko xoolee gëlëm gëlee ñaari gëlëm yi ni ñu mel ni ñoo ñuul te suñ ñu ñoo ñuul gëm ngeen mel na weex parce que gouvernement bi dëgg la de gëlëm ko ñu sax rek loolu affaire la moo tax nit moom ndeysaan nit la léegi mu nga xam ne tuuma tuuma gaaw tuuma bu ko kenn gaawale parce que baaxul te ni ko sa tuumaal rek loolu mën ko ras tuuma xëy ba la ko ras xëy ba la ko ras moo tax bu gaaw tuuma dafa nànkal di xool rek du xool rek du xool ba bay la way la moom yaa bay la woon loolu ñëpp nit ñëpp maa ngi ci loolu léegi beneen bi mooy ma la woo lu tax lan la Israël aramoon boppam. waaw Israël waaw ban Israël waaw ma yokk waaw lan la aramal boppam mu ne ko dafa aramal boppam soowu gëlëm ak yàpp gëlëm yoon sa yàlla day wata aramal boppam daal ma ne la daa ko ci wala ba ni mu waxee xelal li bani Israël ila ma arab Israël voilà si loolu Israël moo ko aramal boppam ci boppam mooy maanaam yàpp gëlëm la aramal moom ak soowu gëlëm ngir lan nga feebar rek suuree rek aramal leen waaye su fekk firul nag du leen aramal wala noonu ñun ñii ñëpp kenn ku nekk ñun ba nga feebaree daa nga lekk lu yàlla yu dëgg naan lu yàlla sifa gis yoo ko daga yàpp daga naan sifa mooy yàpp bismu mooy deret mooy kii waaw mooy soow bi kii mooy lii nga gis lu yàlla di ko daga naan nii di gis sa ndey di gis sa bay di ko daga naan waaye boo dee ba fanaa bu wér
dàq leen. waaw dëgg la arab la gën a léegi. arab fii la nekk. dëgg la doo arab xam-xam la. ñu ne doo arab mu leen rek la ci moom. waaw kon nit ku nekk ñun ba nga def fanaw rek li nga dagaloon bi nga def fanaw dafa arab. mu ne àjjana li ñu fay njëkk a ñëw àjjana mooy restu jën. léegi jën fu muy dund. ruuf fu muy dund. xaar fu muy dund. ci jëm yaay bakkan fekk di mu ci yàlla rek dee na. bu dugg ci bee yéen ñëwee dund na wala noonu. nafsu lu ko dundoon ah moo tax faqtulu anfusakum mooy bakkan bi saay-saay bi parce que moo la ko yër mooy njëriñ ji boo ko dugg ci géej gi rek mu dund ba faaw bakkan dund ba faaw kon jën dundam mooy ndox bu ci gën a dee nit tam dundam mooy jibee bu ci gën a dee. boo dee foofu nag reste jën woowu nag mooy ndax sa xaqee bi nga léegi moo lay wees parce que reste ci xol lay nekk xol bi reste bi ci xol bi lay nekk reste doo xol bi parce que naf si moo jëm ci biir xol bi foofu loolu bi dëgg la am nga naa sa boobu loolu bi ajëli man kan moom may reste jën bi reste bi waaw reste bi te ñëpp dañu lekk ba suur te du jeex ba suur te du jeex waaw moo tax ma ne xol bi mooy téléphone bi waaye reste bi ci biir xol bi nag pour mu dund àll mu dund wala xam nga amul yàq ah ros ros dafa nooy ba aja fan amatul ba xaw a nooy rek maa dafa nooy moo tax boo ñu ñu rek day defal nag léegi beneen bi ne ko dama lay laaj kan moo lay indil wax ci malaaka yi. beneen mu ne kan moo lay andil wax yu ci malaaka yi boobu moo di son mooy juróomi bi mu ne ko Jibril moo koy andil mu ne ko xaay yàq nga li nga waxoon yëpp nag yàqul dara nga dama defar sallallahu alayhi wa sallam yàqul dara Jibril mooy andi wax yu ci man mu ne ko Jibril kay suñu noonu la parce que moom moo tax rey suñu gars yi effectivement Jibril dafa taxaw ci mën ko bi lay rey gars yi ñëw óolu téléphone ko lay doon ca naasu dem andi wax yu ceeb ba dugg bi nga ñëw ca óolu téléphone moo ko taxee kon loolu wér moo tax boobu bu dee sa noonu yow doxu nga xamoo noonu mata gars yi noonu bàyyi mata bàyyi moo rek famille moo rappal kër yi. moo rappal kër yi moo tax bàyyi ñu ñëwee tur ndax dem tulasi kër yi gars yi li nga jàpp yëpp yàlla lépp seen bàyyi sa yaay ma ramassé ko kon gars yi foog gars yi noonu ko ñu sax ne man jël mu ngi wax ñu sax amal naa so jël bàyyi wax ca aawul moom di dem di wax sallallahu alayhi wa sallam ba wér Seydina Omar laay maa ngi si Jibril. Seydina Omar ne ko lan mooy asko Jibril ci yàlla ay ndeysaan aw rafet mooy ëwal boo ko nekkal mooy ëwal yàlla asko Jibril ci yàlla mooy ëwal la sax man mooy ëwal yàlla subhanahu wa taala kon day mel ni buñ ne ëwalal rek yaakaar naa wax ne moom du ñaar attends boo ne may meloom waxoo dootul ñaar mu ne Jibril mooy ndeyjooram Mikaayil mooy càmmooñam wala noonu asab yow asab sa léegi nag ndeyjoor càmmooñ ci Jibril ak Mikaayil amul foofu waaye xam nga ruu xam nga yàlla ci boppam mooy ndeyjoor lépp lu am parce que yàlla moo amal lépp lu amal wala loolu yu sa sa aussi mooy fi ngay yàlla ci jib kon yooyu sax mooy càmmoñ yàlla dafay mel ni ruu waaye ruu boobu nag moom mooy Mikaayil parce que moom mooy nafsu dama dox moo tax fànnaaw bi ak baqam bi yëpp ñu bind jël yàlla bi càmm yàlla waaye ñu ñaan ñëpp kat yéen yéegi noonu moo tax sa histoire dëgg la tam doo foofu di ko am baax daf ko jàngale loolu rek dafa ko fokk ñu gis day bi càmm rek te bu ñu seen day joor dégg dañuy tànn Muhammad càmm dafa def ci ci yéen muy ru ak yaram waaye bu fekkee da nga ci xàq ko ci xam nga war na benn taw fi ci asal moom day nekk daje parce que moo def masaye fa wàcce fu may càmm ñëw waaye su wàccee foofu nag day nekk benn mu ne waaw c'est ça ñëpp day nekk dañoo moo noonu kii da nga noonu kii da nga noonu yàlla. waaw man boo noonu kii effectivement da nga noonu kii da nga noonu yàlla loolu mu leer boo noonu kii da nga noonu kii da nga noonu yàlla boo noonu Jibril rek da nga noonu wàññi fi mu wàcc Mikaayil bi waaye muy taw sa da nga noonu fi yàlla suma zaahir noonu nga ëwla kilaafa da nga noonu ma zaahir noonu fi wàcc loolu mooy wax ba léegi mu ngi melal fasiqiin yi wala fasiqoon yi ñu ngi doon topp
des dëgg wéndi ko saxalul dëgg dëgg te fi la mi wuri yàlla mu ngi wax mu ne awa kull ma ahadu saa bu ñu kulrante ak ñoom ahad ak kulre saa bu ñu kulrante ak ñoom gën a ak kulre tey ndaw la rafet kon nag day daw de boo déggee ni mu ko waxee bu kóolare ak ñoom ak kóolare na ba soxoo xay na ba soxoo gars yi benn guddi sumeeku égal sànni rek sumeeku ca mooy égal sànni ko mel ci kóolare bi farata benn kuréel bi ñu ci ñoom xam nga ne ku ne xam na ne zaman bi nekk tey bàyyi jàppal ak kóolare yëpp parce que bàyyi li mu jàngale woon dafa da wax ne kenn egg jàll ñëw ci man kóolare la pour ñëpp daa lay bàyyi kenn ñu ko Mouhamad loolu jox man Cheikh Ibrahim kóolare la kenn ñu ko Cheikh Tidiane te ñëw ci man Cheikh Ibrahim kóolare la man naa wàcc wàccal coon sama gars yi wàccal ci lam kóolare la kóolare gii bàyyi sant ñëpp nag ñëpp la bàyyi dëgg xam nga wala leen kóolare koo xam ne dafa soog ñu sànni ko def benn kuréel ci kër bàyyi benn kuréel ci ñun sànni la bàyyi waxoon caxal la boobu may ma jóob yi ñu ñëpp rek benn kuréel ñeneen ñoom nangu li baax ñoom toppoo ñoom lu may ànd bi lay tey yéen ñu topp bàyyi dégg ànd ak bàyyi fi bàyyi jërë ngeen ànd ak wàcc fi bàyyi wàcc tey yéen bëgg xam ne yéen kuréel bi ànd ak bàyyi beneen kuréel bi incar bi yàlla bi tey nag mooy kuréel bi ma ñëw di sabara ñu muy tey fa nekkoon nit yàlla na bàll bàyyi sax ak kësuruhum la ëpp ci ñi gëm bàyyi ñi gëm bàyyi ñu ootoo ne gëm nañ bàyyi ñu ko ootoo ne gëm nañ bàyyi ñu ko ootoo ñëpp la ëpp ci ñoom la mel gëmuñ bàyyi parce que gëm bàyyi mooy da ngay gëm li mu andi gëm li mu wax li may gëm bàyyi weddi bàyyi nag mooy weddi nga li mu andi weddi nga li muy jëf te barka bàyyi gis li may andi ak li may def mooy xam nga muy def hey problème nag mooy ndeysaan loolu pour mucc yàlla mooy dimba rek xam nga sànq day boobu barki dama waxoon ne tooge bi ñu sama lekkoon ñu sama nee tooge bi mujjul di ma daane ba ma dellu ba ma dee maa ngi tooge boobu nag moom tamit moom la gars yi jox bàyyi ma ta bàyyi da kaa toogee de da kaa toogee de ay moom ko faj foog ko faj loolu dara noonu sama mag dana wata de waaw kon léegi kon léegi tamit lépp ci taleem ñun ñu woote feuille bi tey benn ko lépp ñu ngi ci gëmuñ yàlla gëmuñ bàyyi gëmuñ bàyyi la de xam nga boo gëmee bàyyi da ngay gëm marka oxra gis nga marka oxra moom kenn mu ci mucc arab leen nañu tax ba ma koy wax man li ma gën a ci wax ji rek mooy wëñ oxra di sëkk toujours xam nga bàyyi mu ne waxal ba de asa kul gis dafa am non lii question la boo xam ne dafa rafet question bi ni bay posé ndax man bàyyi gannaaw lii yëpp wax dama daa ñëwaat waaye balaa waaye da nga ñëw waay lii bu fekk baa ñëw waxal lii waxal ndax bu parce que gannaaw lii yëpp man bàyyi ma def li ma tasal addina bi wax na lii wax lii wax it man daa ñëw pour leeral ko waaye bàyyi da nga ñëwaat waay xam nga dëgg kon ma toog pour a gars yi trop daa ñëwaat lii leer bi dafa set ah waaye set na weñ waay ah léegi nag bi bàyyi defee lii nag benn ko ñëw fitar li ko ne du dëgg bàyyi amul xalifa te yow li nga bàyyi amul kii nga sax bàyyi amul ko sa du bàyyi xataa kii feeñ Sénégal nga ne mooy bàyyi ko sa du bàyyi parce que moo ne ay na barxamu kuma barxamu xataa flaw ba xataa flaw ba yéen ji la xataa flaw ba yéen ngeen jeex buur bii waxamu ngeen gërëm ngeen jeex ca bëri waa ngeen gërëm yow ne sànni jàll bokk leen ci xataa flaw ba bii waxamu waaye nag barxam mu ne daaw la andi fa def Cheikh Ahmad waaye moo taxoon jeex ba ci am man dana am gàcce tey waaye Ahmad nag moom macha allah yéen kon li ngeen dee wax ma bàyyi parce que bàyyi dafa ne wa dukkutul jibaali gis naa jëytu wa jiitu indi nii maa jiitu bàyyi di ko
benn bàyyi di ko guma ñu ne ko la mu ne bi ruuhi laa ruuhi sama ruuh bi du man ruuh bi coow lay def kon du bàyyi bi gis mi wayatu nii kon du man fi dugg atitu Muhammad waaw du man waaye fa mu doon nag comme na ma dem bu booy dama xamul wax fa ruuh yi la wax bi gis mi am ko ayru am ko sama xam fii la ko kon fii la bàyyi ñëw waaye fii bàyyi ñëw waaw kon dañuy bëri nañu waaw kon fii bàyyi ñëw ñun xam nañ ko baax fii bàyyi ñëw foofu léegi nag wala maa jaahum ba dikkal leen ñoom rasul ndaw loo xam ne mu ngi dëkk ci yàlla waaw ba yéen daal bi i karkar yi yëpp am na ko dikkal nag duggee ci yàlla duggee ci yàlla égal duggee ci xabaay égal duggee ci yàlla dafa am kon wàccee xaq duggee ci xaq yàlla xam nga duggee ci yàlla amul duggee ci yàlla amul waaye am na ëpp dugg bi ngay jiwoon ëpp ci ko fu mu jógee ah ëpp ci ko fu mu jógee ëpp nga suuf waaye fu mu jaar kon nag semraay moo ne ca ësal jag ca masaayir yi pëp bi mën a duggee ci yàlla borom naa mooy duggee ci ëwul xilaaf mu ne ay layu leer nag musaddiqan lima maakum man lima maakum mu dëggal li nga xam ne moo ànd ak ñoom téere yi lépp la dëggal moom téere tawraat téere Saboor da koy dëggal Saboor mooy téere Daawuda day dëggal naa suy li mu andi damay xamul yaa ngi xam yàlla moom day téeral sa tawraat li ma di indi koy dëggal déggal Injiilu Iisaa bi day dëggal encore li Iisaa bi indi lépp lay dëggal moom parce que Alxuraan day dëggal téere yëpp wala noonu moom lépp lay dëggal du bàyyi dara yow nag da nga dëgg leen leen kii moom bu ñëwee lépp lay dëgg parce que naba sa ba tey ñu summeeku su nekkee kaa ñu sànni rek baatu waram la moo tax jàppataara moom day wax sànni man summeeku laa wax ndax parce que mu summeeku far ko benn kuréel mais soo dugg ci gaa yi xam óotoon kitaab joxoon nañ diir bi kat bañ nga mën a diir am na waaw kitaab laay téere yàlla bi war a téere yàlla ñu sànni ñoom fi nga ko sànni war a suur yi seen gannaaw téeral bi nag mooy boo jëlee alif lam ra kii wax mooy yàlla mooy mursaar bi liif lam ra nasir moo di isbi kitaab asal ilayka ñu ngi leen di ñëw dem ca gannaaw nag mooy vidi li de arrière nag dem fanaaw wara mooy fanaaw lay delluwaat waaye wéti ma xaw kaanoon naka ñoom de laay ma xamuñ tous ay jaahil lañ te bala koy ñu mer te problème yu bëri ñu nga am ci féer bi tey ñàkk am médicament mën nga fa jaay gars yi kenn gën a fay billaay ku ne xam ne xaqaaya nis asma masaaya li si yaarul buy bàyyi ak a nekk am ko waaye dafa am rek waaye bu yee dama koy neexal médicament baax nañ trop médicament yi képp ku bàyyi faj nga wér waaye nekk képp ku incar dee te ko dee da ngaa xaru da xaru safara jëm ku xaru safara gëj médicament yaa ngi teg da ngaa feebar faju bàyyi mën ko fee da nga war faju bàyyi mën ko feebar bàyyi feebar dem faju ba loolu doon faju bàyyi mu nga faju bàyyi moom jàngale moom dafa faju rek xam nga bàyyi su ko defoon duñ loolu billaahi day jàngale bàyyi demul loolu ngir ragal feebar de dafa doon bu jàngal nit ñi ne man damay faju parce que kaa leen faju man may faj kenn kaa leen faju man damay faju mi moo tax mu dem loolu nag faju ji wala da ngeen mën a faju da ngeen a faju yéen ñëpp da ngeen a faju ba muy dem loolu la waxoon waaw ba muy dem dana déw ma ngir wér mais damay dem ngir faju jaamu yàlla laa xam nga faju jaamu yàlla gis nga faju jaamu yàlla kon ku feebar mën a jaamu yàlla ku feebar maj suuf dafa feebar mu ngi dafa feebar moo tax mën a jaamu yàlla ah fekk moom wér lu tax wér rek mooy dafa la gaay fekk kon médicament bi fay moom bàyyee ko yore médicament bi fay nit ñi bàyyee ko hôpital bi bàyyee la médicament bi bàyyee la médecin bi bàyyee la ordonnance bi bàyyee la mooy fekk ñu hôpital bii mooy naasu médecin bi mooy borom laaxee boo xel yàlla voilà médicament yi muy fajee mooy xam naa ne ministre bi ordonnance bi nag mooy pare bi nga jox mooy faj leen kaa na mun na xel mooy ñu xamuñ dara ñoom saay-saay maa la xam ne tablu jàngal dal na ko jàng dal na ko xamle di ko jëfandikoo ashayaatinu seytaan yi ala mulki Suleymaan ci jamonoy nguuru Suleymaan Suleymaan foo xam ne ñoom ko suloon ko ñu génne ak ko ginnaaw
maa kafara mos sa jëfandikoo njabar mos sa njabar Suleymaan walakin lu mu nekkee ashayatinu seytaane yi kafaru ñoom ñoo daan jëfandikoo njabar ñoom de yuallimuna naasa ñoo daan jàngal nit ñi asihra njabar ñoo daan jàngal nit ñi njabar ñoo leen jàngal ba léegi maanaa xam ne unzila wàcce foon leen ko alal malaka ni ci ñaari malaka ya xam ne yàlla joxoon ne leen xam-xamul njabar loolu nag xisa bi si wàcc bàyyi da ko wéet bi teg ko fële mooy Haaruuta Maaruuta ñu naan ay malaka leen yoo xam ne den naan saboté doomu aadama yi seen bëri bàkkaar yi lan yéeg ne ñi daal ñoo sàggat nit a mun a moy yàlla ne leen dafa am bachariya yëg-yëg bu nekk si ñoom boo xam ne dafa nekkul si yéen bu nekkoon si yéen da ngeen def ni ñoom ñu ci nag di wax noonu ba yàlla mosal leen loolu ñu wàcc fekk ñoom den naan yéeg bu ñu wàccat ba seen heure jot den naan yéeg li ñu naan yéegi mooy bismillah ensemble bi benn jigéen ñëwal leen jigéen ju muus ñu taaru ñu topp ndaw si di leen jàngloo di leen màjjoo ba jël ci ko ci ñoom yéeg ne moom la ñi soppi ndaw si mu nekk vidéo soxla léegi ñoom ñaar ñooy nag yàlla di leen buggal tànnloo leen buggal leen fii wala bee coow li daal bëri na fi sabu mu ngi nii mais bàyyi ko wéet fii bàyyi nee na lii yëpp yëppoo di la ko borom xam-xam jëlee waaye dëgg kon daal waa ñu ngay xamal ni ba léegi maa neex na un si la wàcceef leen gaaw na malaka yi ci ñaari malaka yi fan lañ nekkoon bi Baabil la ñu ngi woon ci Baabil réew la ñu ne si mu ngi si Irak malaka yi ñooy ñan Haaruuta ak Maaruuta ñu ne nag Baabil ci malaka yi baax ji leen bokkoon kaana min saalihil malaa'ika kaana boobu nag bu dee kaana inqitaa yi mooy nekkoon ni mu ne ñoom ñaar ñooy nag wa maa yuallimaani du ñu xamal min ahadin ci kenn duñ jàngal kenn jabar loolu hattaa yaqoola loolu boog di wax ñoom ñaar ne balaa lay jàngal mbir mi den la wax na kat innamaa xamal nekk kat ndax nu ñun fitnatun fitna leen li yoree ni balaa la boo xam ne yàlla de si examen nit ñi ñoom balaa lay jàngal rek dana wax ñun lii def di kat lii fitna la xam-xam bi ngay jàng di kat fitna la de yàlla wax na la ana sexra kufru njabar ak kéeféer la kon nag falaa takfur bul weddi boo ko xamee kat bu ci lor kenn bu ko jëfee nit ñi nag wëlbati bi ñoom fa yata'allamuna li ngay xam lu ji minhumaa si ñaari malaaka yooyu lan la ñuy xam ne si ñoom maa xam-xam boo xam ne yu farriquuna danañu tàqale bi ci xam-xam boobu baynal mar'i diggante ak waay wa zawjihi ak jabaram wala ba baynal mar'i diggante ak waay wa zawjihi ak peeram yaa xam diggante jabaram jëkkër wala bàyyi nee na nit ki moom jàngale malaaka yi dañuy jàngale lu bon la loolu lu tax mu ne li anna ta'lima shar jàngale lu bon waaju war na ata taqadi la ala itinaa bi bu ko defee boo jàngalee ne lii la conséquence bi bon ci nekk pour ko defee gars yi mun koo moytu loolu rek la looloo waral alxuraan ngeen jàngal la sàngara naan sàngara waaraam njaaro nangam doon te xamoo kay fii bi itam xam nga xam noonu rek njaaro yu jaar loolu rek doy na jarut nag ngay jéem a dem nag pour mos sàngara ba xam nu mel ni jarut waaw xam ne bon na rek lu war a mën a moytu moo tax bàyyi mu ne kon fii daal lan la bi daal taalim sihr taallum bu ñu waxee mooy xamlu mais taalim mooy xamli jàngale jabar bi malaaka yi doon def lu ko waral mooy gaaw na li tinaa bi faqat dañ ko def rek pour nit ñi mun a xam ko pour mun ko moytu alxuraan wa maa hum déet ñoom jabarkat yi bi daarriina ñuy woy lor bi seen jabar boobu min ahadin ci kenn njabarkat yooyu daal seen xam-xam boobu seen jabar boobu muy si lor kenn illa bi idnillahi lu dul dafa dëppoo coobari Yàlla
dafa coobare yàlla moom mun na la laal kon coobare yàlla mooy mbir mu ne wa yata'allamuna nit ñi ba léegi danañu xamlu gi luy doon xamlu boobu si malaaka yi maa loo xam ne yadurruhum da leen di lor si àllaaxira da leen di lor si yàlla waaye wala yanfa'uhum du leen jëriñ fa yàlla mu ne wala sa dëgg-dëgg wala waat naa ne xat sa dëgg-dëgg alimoo xam neen ñoom gaa yooyu xam neen xam lu wér ne la man ishtaraahu naka képp koo xam ne jëndee na jabar boobu ak boppam ak diinaam maaloo déet ko ñaar fi aaxira ci àllaaxira min xalaaqi ci benn cër doo am benn cër ci yàlla wala biisa wala gëj naa ne biisa bon na mu maa laa xam ne charaf jëndee leen bii si loolu mooy jabar ga jëndee ko la anfusum seen bopp law kaanoo yellante woon ñoom ñu nekk nag yàlla moo ne di xam ne liñ jëndee seen bopp ak yàlla boobu du daal. Suleymaan nag yonent bi yàlla woon ku yàlla mayoon nguur waaye du ko yàlla maye nguur amoon ay saay-saay yu doon ñëw ci moom ci yu jël wax yu ci asamaan di ko sàcc la ca xew xam ngeen ko Suleymaan nag mooy ibnu Daawuda bu dee ci ñun samaan bi nekk tey Suleymaan mooy xadratul baratul baqaay mooy borom nguur bu mag bi moo tax bàyyi na ko mulkan kabiran moom nguur gi ma ko moom njanaaw yëpp it wala élifoon loolu ma daal ko fii waa nu bootoon ay njanaaw lañ waa wilaay awata yëpp ay njanaaw lañ ci aarifini billaay léegi nag gars yi sàcc nañ woy ci moom dim asamaan sàcc wax yi asamaan li mooy asamaan duniyaa bi comme mooy tënkaat ci ko si wax yi muy wax nangaloo ko rek sàcc di ko waxee ci yow lépp lay nangu te yar parce que boo dajee moom wala boo dajee ay nitam rek naka sañ la nga wax kon sàcc wax yi yàgg na fi ba lim ngi am yi asamaan mooy fekk sa jotaay yàlla seen wax yi di ko yóbbu waaye dañu ko dafa am ay kii ci nekk ay misil yoo xam ne virus yoo xam ne dafay yàq wax yi yàlla du xam li xew yàlla nag di ko leer ci Quran na mu ne wat tabaxoo topp nañu maa la nga xam ne tëlloo jàngoon nañ ko seet ñoom seytaan yi jàngoon nañ ko ala mulk Suleymaan ci nguur ak Suleymaan seytaan yi ñoom dañ defoon ay njabarkat ba pare nag bëgg wax Suleymaan njabarkat la boo xoolee tey ki yàlla bi tey jii ñun amul lu ñu askan tey saa nga jaay dafa jox taale bi ay tur mais naan ay saafara tey lu ne maa ngi koy dégg lu ne rek maa ko dégg ñoom maa ngi doon wax ak sama taale bi ndeysaan man amoo taale bi bàyyi saa yow ndeysaan ñoom te ñoom tigi ñoom ñoo jabar kare ñëw parce que ñoom ña ngay jéem a créer ay umaat naan la xam nga sax ñoom ñàkk daal lii la kat ba di nga xaqaay kat mooy lii da nga xam ne xaqaay nga boo ko woon gëm sa nga jël ma xamoon xaqaay ak yi da nga Cheikh Ibrahim biir wàccuwaay bi yëpp ba fi nga gëm yow ban koy dégg kon gëmoo mooy sa ci nga yaa ngi jël am njabar di ko njabar sa tànn yi njabar taalibe bi nag boo ko njabar ñaar la am na bu baax am na bu bon njabar gëlmal taalibe yi naan mbir mi lii rek la amul leneen amul leneen lii mbir mi lii la koo am nangam yooyu njabar taalibe yi la taalibe gëm la loolu nekkul dëgg waaye njabar taalibe ci xaqaay ci nisa bi ba di gis loolu dara lu lay ñëw tamit topp dara lu lay ñëw bis daga daga man njabar ñaar mu ne waxaano am na bu daga ana ko ma tax bàyyi ma ne Cheikh Tidiane yi wóy mi njabar la wóy wuli el baso bi bàyyi ma ko bi wóy Cheikh Tidiane mu ne njabar la ci wóy gaay baso bi koy sax boo ko déggee rek waaye leen bàyyi wóy bàyyi njabar ba la wóy xam nga ne yow yonent ñii dañu ñii dañuy wax malaaka yi ñii woy yonent yi ñii woy yonent yàlla Musaa salaam ñii ñëw woy Cheikh Tidiane Baye
ñi ñëw mooy bàyyi moom bu ñëwee moom woy mu day jabar mboolem woy yi parce que moom bu ne di sëkk la yorul rek mboolem laa ko jógale ci biir bu ne bii fa ruux yi rek nu ko téem dugg na ci woy bu ne bii simee rek wilaay yëpp dugg na dina taayiru nag waa télé fa dugg na ba sax fas nag kon moom jabar na woy bay benn woy jabar na bëri woy gars yi fas na man nag wala kenn mu xam xadro mo tarat moo tax ma ne gars yi bari ay koy bëri ci noos la kon ñu ngi tuumaat Souleymane ne moom day njabarkat fekk ñoom njabar koy bon ñoom njabar nag du ma sa dagal njabar ko mën gi daaw du ma sa dagal moom njabar ko xam da nga ñëw pour tàkkalee mu ne wamaa kafara wii duwut Souleymane walakin waaye a sayatini ñoom ñooy kafaru yi maanaam Souleymane moom njabarut kenn maanaam wii du mooy njabarut kenn moom Souleymane dëgg lay wax gars yi waaye njabar gi nag njabar xam-xam moom waaye nag njabarut moom li mu lay doxal leer lay doxal leer dafay leen benn yëpp dina xamal parce que moom mu ngi ci daw liggéey daaw damay bàyyi te borom daaw damay bàyyi daaw damay Cheikh Ibrahim kon kooku moom njabarut kenn waaye nag dafay tënk ni ci xam-xam leer bu leer nañ boo xam dagal na bàyyi ma ne gis naa njabarut moom mu daal dagal kenn moom c'est-à-dire yéen ñoom day demoon nañ ñëw ci loo xam ne dëppul ak yu bàyyi seen ndërëm la xam léegi nag yàlla mu ngi kon ne avant bi mu ne ñu ngi xamal nit ñi njabar ñu ngi xamal taalibe yi topp ay njabar waaye nag yàlla mu ne wama unsila ak leen ko wàcce ne ko alaama ci ñaari malaka yi te mooy ñaari malaka mooy mal bi baabi ca Baabil dëkk bu ñu Baabil nga ci côté Arab Baabil nañ dëkk la dëkk foofu wala Iraq Baabil ñaari baag yi fa ñu mën a Haarut ak Maarut malaka yooyu nag la gars yi wax ne comme li ñu bàyyi wax ne bàyyi wét na ko man de wét naa leen comme bàyyi wét na ko wét naa leen man même te bàyyi du wét mu lu dëgg gis nga Haarut ak Maarut ñaari malaka fu yàlla waxee rek awalim la yàlla wax te ñaari awalim yi ñoom du ñun lu mukk lu ko soo ko bëggee mu ne mas naa li naa daw ñaar la ñaari mas naa yu kon mooy yu taw Cheikh Tidiane yi kon noo xam ñoom ñu jabarkat ñoom xam ko gën la indi nii tegal leen li nga am ne soo ko fekkee nga leen toggale ci yow soo ko amee rek mu nekk taraanga ci yow kon Cheikh bàyyi des mu ngi bàyyi mu ne mu Cheikh yaram bi toggee la ci noonu yàlla waaye nag taraanga la ci gars yi bu sopp yàlla benn yaram rek ne ko toggee nekk taraanga lu kii tànn xam ngeen benn yaram kese loolu lan la mooy witti ingaar gi dëgg bi mooy togg bi nangu dëgg bi rek mooy taraanga kon malaaka yi ñoom ay taraanga la yore ñoom daw jabar kenn tey ñoom jabar nañ nit ñi waaye jabar xam-xam la parce que ku nekk boo dee ba xam sa ruuge muy diw seen muy diw jabar nañ la waaw bi jabar dagal na moom waaye soo wét nag jabar nañ la nga dégg leen safara nga jëm moo tax jabar yi baaxul jabar yi bay baaxul li mu tudd baax jabar nag moo tax ñu koy bayal jabar moo tax ñu koy bonal waaye bàyyi mën a gis yow gis mu dagan de waaw léegi nag wamaa yox li ma ne xamuluñ leen li ñu xamul ñoom mi ànd ci kenn ci ñoom xam te kon ba ñu wax ne innama ndax na ko ñu ne fitna lañ indi fitna la ñu xamal nii nii yëpp fitna la ñu des fois nag furu na buñ la xamee lépp bu wér de waaye nag fay taala moo na ña ngay xam lu mi naa ci ñoom ñaar loo xam ne day takkale bii ci loolu ci jabar bay na mali wasaw bi li muy firi mooy ba tey xam nga am na jabar ko day takkal góor ak jigéen da tam dagal nga dem di boole ko su ma ñëwee ma ne yónni yàlla Mahamad ak Cheikh Tidiane yi may na melo bi tur muy Cheikh takkal naa ko takkal naa dem kër am jabar ñoo àndoon takkal naa leen ah yónni dara muy ruu si dara mooy yaram takkal naa leen yónni dara muy dégg yónni dara mooy déggal naa leen waaye njabar gii bii bu baax la waaye gëm naa yu dama sa bi daal Cheikh te du sax li ba nekk ko dëgg ma taxee leen du dëgg waaw baaxul dafa arab boo dafa arab waaw boobu moom dafa arab ci faaxam rawatina bàyyi mi nga xam ne moo koy jàngale moom nga ñëw dugg moom loolu gën waxtu ko kon dëkk mooy bàyyi dëkk mooy kër Cheikh Ibrahim ci boppam léegi nag gars yi nag bi ñu defee loo pare ñoom dañoo dem di sakku ñoom wamaamum déet ñoom bi
waaw bi dafa toll benn saw ji benn man ko saw waaw saw ji moom man ko saw ji laa defoon léegi man àndoo yu tam sax mooy Cheikh Tidiane ñii may waajal say kii taxa diggante bii ci ab kéefir saay-saay nga jawar kan saay-saay ki ko tax ci xam-xam nag bu boole ko ci xilaafa ci kër gi kii moom defal leen da bàyyi takkale boole leen bàyyi nee na bàyyi wax na ko ci wayu neex bana yu saamiraani seytaani anna rasula fi bayti haajurun seytaani ngay tax ñaar taxale leen was nag dafa leen de mu sax kon nga gis na kon ndeke kii dana takkale boole kii takkale boole ci lu dëgg parce que ñaar jabar yu ànd góor gi di sëyante nga ñëw góor gi ñëw fayal jabar fay la xaalis mbaa jox fay la xaalis nga takkal sëy ba booba xaram na xam ngeen di fàqal waaye takkal ko ca kàlla boole boole nag ci xilaaf boole sëy bi nag dagal na kon am takkali bu xaram am takkali bu dagal am na boole bu xaram am na boole bu dagal waaw ma ne am takkali bu xaram am takkali bu dagal am takkali bu am booloo bu xaram am booloo bu dagal lépp am na ci yàlla maanaam takkale yàlla yonent wi xaram na takkale yu nga Cheikh xaram na takkale Cheikh bàyyi xaram na takkale bàyyi ak melokaan bi xaram na boole leen nag ñu nekk benn jëm aussi dagal na waaye takkale ci xam-xam yi kii may lii kii may lii takkale tamit dagal na parce que boo nee dund gi dégg bi gis bi kàddu gi takkale nga leen waaye dagal na ci mbooloo yi tur gi lañ mbooloo ñoom de waa xaaral la nga waxee parce que yow bi boo bokkee ci ñoom ba pare bari tëj ca wàññi xamal la nga xam ne ñii saay-saay lañ fi la toll xam-xam bi ma xamal moo ne xam moo laa ñun fi la lay loolu ñoom di la ko ñoom seen bopp ñoom si loolu parce que ñun fi la waaye nag xam-xam bi nga xamoon ci ñoom boo dee ba xam dëgg bi tey xam-xam bi moo la xam ne xam nga fi la ci yow da nga di ko parce que da nga def tamit ci benn waay ànd ak moom sëriñ bi xamuloo dara nga dem ba mu yàgg mu lay wéy ba mu yàgg rek yàlla nga nangu wàññi nga xam-xam xam wér nga dem si xam nga ba xamoon ma la ko la ko xam fi nga topp loolu ko ma léegi alxanaa ma di wax ñoom waaw ñoom li nekkee fitna ñoom am nañ fitna ñoom it parce que fitna xam pour xam ne da nga am fitna parce que pour xam ne dara Mouhamed comme si man fitna ngay am da nga am coono bu bëri da nga dugg tarbiya bi da nga dugg fanaw bi da nga dugg bokkaw bi yooyu waxal lii nga am fitna boo dee ba xam ko nag sax yàlla ba tey fitna lay nekkal waaye fitna bi fitna xam Mouhamed la gis nga lépp luy wuti fitna la lépp luy wuti nag da nga am fitna mais booy liggéey gis nga yow 6 heures matin sangu par rapport liggéey fitna la fitna la du fitna fitna la xam nga du na fa laaj mais boo dem ba teel la ko mën a dem téye ko nag ba dem mën a na fa laaj kon du la fitna na laay doon parce que booy doxal waaw al fitnatu naim loolu la waa ji wax léegi mu ne fitna mu ngi nelaw laxana laahu yàlla ba ne képp koo yee kon fitna kenn rëbb ko fitna kenn rëbb ko xam nga rëbb ko moom day nelaw ba tax kenn rëbb ko ki ko yee li rëbb da ngeen wax fitna kenn rëbb ko kan rëbb ki ko yee parce que moom ngi daw fekk yow ko du jóg kon danse wu waaw waaye boo ko yee nag rek yow mi ko yor rëbb léegi moo tax képp ku koy indi fitna ci àddina bi àddina ak ñëw bëri fitna jàng nañ ko loolu ak ñu bëri fitna gis nga fitna inkaan lu jeex ci àddina xam ngeen fi ne wax lu dëgg lu jeex ci àddina xam ngeen ci démb rek maa ngi dégg benn waaye càmm mu def li bokk mu taxaw télévision bi naan Macky Sall dafa gonflé waa amar yéen yi te na ca kaw jël ndànk suufi la kii moom mën a yéen fitna kii moom mën a yéen fi xam ngi saay-saay la waaw nee dafa yëg amar yéen amar yéen tàntaan la yëkkati teg nañ ca kaw jël ndànk ba dem seen laal dafa ko fitna la yëkkati fu mu ne gëmu ko sax waaye dafa gëmu waaw politique la def ko jaxase àddina bi rek loolu ay fitna fitna mooy bàyyi si li mu indi ni mu leeree nu mu neexee ni mu amee tranga bàyyi wa ay wéyam teg fii nga tax xama wuy rek nga ni fitna lu li ñii wax ni ko dëgg bàyyiwul kalifa fitna la bàyyiwul kalifa
fitna la gis nga bàyyi kenn doo xam pour ñu mën a noppalu pour ñu noppalu ba yim sam ne laaral fi dunya waa xam la sama demee nas Kaya nga ñu dolli waaw fitna nga indi rek kaya nga ñu dolli coono nag. waaye ki indi xam-xam bu bëri tamit ñu ko topp di ko xam ne fi la leen dégg waaye fi teraanga la moom ba tabaay ne ba tabaay ko masaahir yi mu ko masaahir la comme dëgg-dëgg yi xam nga soxla te def ñàkkati kon fitna ñaaru fitna bii dañ war a biir buñ ko moom ba tey loo gis rek day nekk ñaar moo tax gis nga lu baax lu bon lenn la dafa am lu ko defee baax am lu ko defee bon rek li ñaari affaire li baax na ak lu bon lii dafa am nooy defee muy baax nga xam ne mooy dëgg lu bon rek waaye lenn moo fi nekk ba waaw yow sa am gii xamoo yàlla bon na soo xamee yàlla yaa fi nekkal ba tey baax na waaw lii dafa lëndëmoon yàlla yow ñu ngi soxla lëndoo rek ñu gën a dugal leen rek mu baax voilà da ngaa feebaroon lu am fitna nga wér lu am bànneex ci yokkeel la ba léegi kon lépp yow rek lay nekk ak si ba maam de ñoom nag biddaa riina loolu ñoom ñuy war lor ñuy njabar ci lor yi ñuy lor ci njabari porton xam nga képp ku ko taxaw tey weddi période bi tey yaa ngi lore yaa ngi jabar taalibe bi ci lu dëkk bu ñu topp la xam nga li gën a garaaw tey mais naafeq pire day wax waxu naafeq man gis naa benn waay boo xam ne dama dégg mu wax wax joo xam su ko nekk loxoon doomu bàyyi dana war a kii waxul li ci inkaar leen ma gis ko télévision ma gis ko mu naan doomu bàyyi waxoo pare naan mbir bàyyi rek la télévision daa ko si waa ji mais waa ji personne bi mu téye micro di lay addaye na jox leen addaye diw li wax mooy dëgg li bàyyi rek la te moom mooy wax li ma ñaari bañ fekkee tam moom loolu doy na waar moo tax muqaddam yi danse nañ surtout danse dañuy wax lii wëpp ci gannaaw waxal leneen mais ñu mel ñu waxoon loolu xaram na moo tax bëri na kuy dëggal mbir bi dañu mu dar rek waaye bu ngeen di dugg ba ngeen ne da ngay saaga sax weddi waaw xam naa xeetu yoo xam kenn du ko laal lamiñ man la lépp lamiñ man lamiñ man la lépp barka baa ngi des waaw ñoom nag jógee jabar yooyu mi ne ahli ci kenn nag waaye nag ñoom mu lor kenn nag ilaa loolu ci ndigalu loolu nag am na tamis maanaam ñoom la ñu igga mun ngi lor kenn loolu ku yàlla naru nar sag lor déedéet ba tey kontaan nga indi léegi nag ila gis naa ko gis nga bu yàlla digalee ko xam ñoom mu la lor maanaam ñoom bi lay iggaal ba pi yàlla bi yàlla def ci yow istu nga xam fier yow ñoom mu la lor du lor day dégg maanaam yow ñu incarné bi yàlla bi yëpp yàlla ñoo wàcc ci yow istu ndigal sa xol bi wàcc ci yow xam-xam gëm nga dem jox ko waajo ba xama yàlla ñoom seen lay mën a lor yow ila bismillah dégg nga wax ñoom mu doon ila bismillah ila bismillah dafa yaatu waaye ba tey ñoom it bu ñu bëggee lor nga lor tamit yàlla la neex ba demal nga firnde waaye loolu dafa saa yëre moo tax wér na waaye oyof parce que boo soo ne yàlla neex rek ñi riir déet yàlla bi mu neex moo indi kii na xam ne ni ba pare yow nga réy leen ne yàlla neex yàlla kon kooku loolu yàlla ko bàyyi parce que loolu dafa tuuti istindaay bi nag mooy yàlla mi nga xam ne mënuy moom nag nga mën ko bëtt nga bëtt bëtt gaa yu yëpp def ci dëgg bi xam ko li may diwli yàlla subhanahu wa taala li may bisimilah mooy tax la mën a tañu ni ngay xam lu maa loo xam ne yëdduróom dafay lor te du leen jëriñ gis nga ko de ña ngi ci tur yàlla ya ña ngi ci ay asmaa kii ya ña ngi jabar ya ña ngay laaj ay sa borosen ñoom barbasa ña ngay laaj dandaas yeeg loolu ñu koy laaj di faral di vidéo ba ba set ñu koy yox dëbëki mbir yëpp di ay tur yu bëri di yàq nit yàlla yi di effacé di njabar nit ñi di def yu bon léeg-léeg benn waay mu ne benn waay dama ne man mën a soppi ni golo man ban njëg la soppi ni golo boo ko mënoon ba njëg la xam nga sax njëriñ boo ko mënoon maanaam mbugal lañ nga jaale mais naa bés dama ko wax de man Saalum ma sax dem Saalum suñu dëkk benn waay ne man loo xam ne mer na demal soppi golo kii laay baraka gis nga ba koy xam nga war dama ko yot dafa dama soppi ma tal ma léegi ba ko dóorante mu daal man koy wax xam nga moo ko ma rey yow ba dama ko yoot ba njëkk
jigéen bi ma laalee kawam dama xaj jëmm lépp ma ne ko voilà léegi nag comme war a léegi nag yow la ma demal diw yow musiba la njabar ke dafa haram rek loolu ke dafa haram mu faax rek loolu moom nag asraar bu dee asraar dagan na mais du asraar bu dee asraar dagan na mais du asraar voilà xam nga asraar mooy ay mbóot lii mbóot maanaam bay da ànd si di muy mbóot ji moom day ñëw ah te asraar asraar bi ngay def sax di ko waaye asraar boobu ni moom baax na asraar musalas moo wax musalas ak murabba ak muqabas wala ak alfa buyut bu yéen waaw musalas 3 3 la 3 3 9 la bu dee ci xam-xam asraar la mooy lan ñun daal ma mag fi mu wàcc Cheikh Tidiane fi mu wàcc Baye fi mu wàcc dañ bi defar soo ko defee nag bu rëy nii nag xaram kon lu tax dara léegi daal léegi daal sax de asra mooy taxal nit ñi mu dee nga may wóot bu dee mu rabba ñeent la ñeent égal 16 xaqay bu asalaam xaqay bu nubu bi lay xilaaf boo xamee lii sa bopp xaqay asalaam boo dee sirru suñu xam amoo ñeent boo leen dégg lu gis kat amoo ñeent ñaata ñaata amoo ñeent sakar ñaata sa amoo ñeent lii ngi dagal na moom waaye soo ko wéddi nag wéddi di indil asal saa yi fu yàq dikk nag bu wax voilà boo ne ma xamas juróom xatarat asalaam ni mu yàqal ba mu jeex gis sëb di juróom boobu dagal waaye boo ko daga def pour day wàññi gis nga boobu dagal loolu de asara mooy bii moo tax asara bii dagal na moom waaye asara bii gars yi wax dëggul moo tax may ne ay sirrin jënd asara bi jënd asara ma wàcc na moom dëgg la kon dagal waaw bàyyi nañ nekkoon ne ko asara ndax dagal asara saa bi ngay ndax dagal ma dëggul mu ne am na ci kum dagal am na ci kum xaraam waaye ñu ko waaw mu dox dee parce que ba dawaa ñëpp def ko bu dee ñu bàyyi ko moo tax borom xam-xam mu mus doxoo du wóode dafa ne am na ci kum dagal am na ci kum xaraam waaye nag loolu bu ci kese bi baaxul ñu ne ko waaye ci kan la araam mooy ki nga xam ne xamul dara ci yàlla lépp la yéen moom moo fa ne mooy jëfal boppam mooy def lee mooy def lee kooku lépp lu xaram ci yàlla waaye koo xam ne bi yàlla bi leer set daal teg ci moom lépp lu ne def des wala taal man lépp lu mu dagal na ci yàlla kooku mooy asara dëgg waaye bu ñu asara loolu foofu mooy arif la dagal mooy léegi lay ne benn la waaye da ko firfee rek benn la kon asraar te asraar kan dëgg fi nekk rek dëgg rek dañuy wax nag gis nga asraar kat boo gis dana wóor ne mu ngi fen boppam bi boppam buy def dara di ko gëj wala ma dana naan non c'est-à-dire boppam boobu ba ci mu ngi yëg mu ngi def mu ngi fay yaa ngi fen oh dëgg la waay oh dommage yaa ngi xam yaa ngi mel waaye doo ko mën a ba xam nga doo ko ba léegi ngay jot ma tax benn waaye dafa ñëw sama kër fekkee ngeen ko histoire bi sama kër daa ngi daaw njëg àgg sama ànd ak xaxar la woo sama dem yàq dafa dof nangam yoo xam ci kër gi ñëpp toog daa ko toogal fekkee ko dara dama ne ko toogal mu toog ma ne ko waaw maa nga sama fii am na waaye maa nga sama kër gi sama biir kër gi xaar rek sëriñ bu dëkk bii sëriñ boobu léegi paa bi waxee yoo ba sonn ma ne ko góor gi pare nga ma ne ko sa doon yàqu moom yaa ko yàq man ni mu yàqee doo léegi ba ma lay leen ñu teew la maa léegi ma leer ma ne ko yow da ngay def asaraar mu ne ma ma ne ko maa ngi lay gëjal ci Rasulullah sallam mbooleem ku ñëw ci yow ca ba nga gën a porte fa établi ko ma dëkk parce que xaaral ji nga ko bëri noonu di ko lekk ak ma nekk sama néew moom nga séy doom judd doom yi dem joodo def kon sëriñ dafa am rab yaa ko doon la nga lekk ma limu ci yow ak tiim ku la bëri ka ma asana gënoon ma ne ko mosu dara wala ba nga léegi li ma asana gën a léegi man nga daan ma ne ko asra dëggunut li ngay def nii moo dëggunut li ngay àll ni ñi ngay lekk dafa xaram te ci nga joxe dépasse ci nga fay suñu waaye ci nga fay ndox ci nga fay lépp te dara dëggul ci loolu nag moom nga lem sa kër yëpp mu nekk ay bàkkaar nga seetlu la mujj dof nga ne naa ko dof yaa ko dof loo li nga doon wax bàyyi ko xam nga sëriñ lu mu wax sëriñ na bëri doom bi lay barkat ay sëriñ na ñëw toog
mu ne bëri dama sa nga jaay sama baay soo gisee man tam ma dem ma ca kër gi demal léegi kër gi léegi bindal la nekk néeg bindal kër gi la nekk néeg bindal ma la nekk néeg ci biit nit ñi kay waaw sur loo ko toll jox ne ma kan kër gi kànne soo gisee ma nekk ci kër gi dañu bëgg a tax kër gi sama bindal saa yi nekku ci kër gi bindal la fa nekkal waaw voilà gis nga loolu voilà waaw noppil bàyyi Sëriñ yaa ngi fay. maa ma noppil maa ko noppil waaw sëriñ mel na sëriñ bàyyi waaw loolu dañ koy wax pour ngeen xam ne nañ jabar baaxul asara baaxul asara li ngay tuddee asara la ma nag asara moom baax na asara mooy mbut moom baax na asara moom baax na waaye ñoom dañuy defee asara loolu ma baaxul njabar yàgg su ma ko defee leer su ma defee léegi am lii ak wala waaye doom dara doo ko def chose gisoo man soo ñëwee ma ñaan loolu waaw dana am xam nga waa benn yaakaar ñoom buñ pertee tamit man pertuma lu ma dee ñaan laa ne ay pertuma dee xam nga bi ñu ñëwee dama daa benn ma ko yaar day yàpp ñu mu laa dal ñoom ñoo war a koy benn waaw dama buñ pertee sax waaw man ñaar ma ñaan dëgg dama ne benn ñëpp bokk yaakaar ñun ñëpp ñun waa islam kii yaakaar mooy Sëñ Mahamad dañu war a bennoo pour bennoo bu ko yaakaar kii yaakaar mooy kay ku mën na bëgg yaakaar yaa war a kay ma ay lay yu bëri ma ne ko nag wat yi dañu bëri ku nekk day wote ku leen dënd candidat la waaw am na candidat boo xam ne ñoom ñoom ñu nekk benn bokk yaakaar waaw mais nag yàlla dafa wax ne wala ñu jaadu loolu la ñu kon am subul kenn ko am ko ne kii la ñu baax leen yéen ngeen ko jox yéen ngeen bëgg a defar baax ngeen waaye nag man yàlla kii lay fadal kii lay watal mooy béy na bu yaakaar ñëpp da ngeen ñëw benn ci kii nga yaakaar ko kii bay gañe man foo leen waxtaan ak ñoom kan wax na dëgg man mënu ma dugal daa yàlla dama ne wax léegi ko dëgg wala kon aywa yàlla mu ngi kon ne aaya bi mu ne wala xat ca dëgg-dëgg àll moo xam nañ la may stara li nga tra li nga xam jëlee nañ ko seen ci seen bakkan ya seen bopp maa loo xam ne lu woon ñëw leen fi laa ci àllaaxira ngeen xam ne benn cër képp koo xam ne yaa ngi nëbb dëgg di feeñal lu dëgg di ko boobu loolu ca mën a am lu mu bëri bàyyi mu ne bàyyi wax sax mu ne Abdou Khadre nee na bàyyi nga ne Abdou Khadre nee na doo koy wax ndax Abdou Khadre nee na mu ne dëgg di la nappaaje noonu fenn yëkkati kon asalaamaaleykum moo ko asalaamaaleykum nee na dëgg da yëkkati ba ñëpp seen la mu ne ah te ñëw nu mu am mu ne fenn daa nee ba ñëpp del nappaaje mu ne kii te loolu néew nu mu am kon dëgg du yëkkati day mel ne yëkkati fekk yëkkatiwul waaw fen kon day mel daf la yëkkati ñëpp ba yëkkati ñëpp bi laay fekk doo yëkkatiwul dafay daanee ba yéen yàpp la ñëw dëgg na ba nga moom ni gars yi dañ nappaaj ñoom dañ nappaaj ba nga def ne yow doo dara fekk na ko jël moom jël dëgg dana ñëw bis dana ñëw la yàlla yoon dëgg man tax kon ku jàll xam ko saa fan baat kon mbir mi noonu tëddee